bon désert mom ko lo wax neexna ah waxul lu am de parce que problème ndox da ngay koy am problème lek miskine ngay lek ba ni ngay egge miskine yor sa bidon ndox su jaay ken dula may ndox man ngay deme yalla rek waaw so maré so dé joon mo lol dara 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 woru ci dal condition dañ doon risquer suñu vie rek dañ doon dem xolé rek ñoy dal vraiment sepp na dëkk bi nim melon la mel rek changé wul nima ko bayé won non la ko bayé dara changé wul amna tamit désespoir nima gisoon xalé yi liggéey ñu liggéey amu fi dara amu fi ma ñaan nak sama wa dëkk ñu gëna gor gorlu wa pour lolu dañ fi dal té amna tamit gis na yenen xalé ñi ngi waaj pour bëgg dem té lolu tamit man suñu ma topone biñ dam quoi ba lam fa gis man mako xam neexul fenn neexul bon lima yaakaaroon dal fele moy gën demewul won non fele tamit so ligéyul do am dara dé wa bo ligéyul do lek sax man nañ wax lolu da ngay ligéy nga mëna am dara wa so amul dara do ligéy yermane bi am fi amul fofu wa lolu ligéy rek mo wor dal muy sénégal muy europe muy fenen so ligéyul do am dara lolu